sumil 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 nit bu la amalé da ngay am xel lo xamné manam dang fay andi so opéré sumis bi dama fekk gal ak tuwé djeg dal yi wa ngay gatt xel so sumis hey no way nga so opéré li ni wa fekk gal na ko ndi wa bëgguma ci ben ciop na ko ndi kon yow do Michael Jackson Michael Jackson fi rakam la quoi mëna fan mëna Diop Jackson sappal li Diop Jackson Diop no Teres Jackson.